mu ne ko usturana bi sitrikal jamil comme ñu ngi ci sa loxo rek suturaal ñu sa sutura su rafet soosu dafay war jullit bi gëm yàlla ginnaaw bi mu defee li ko war ba pare dafay war ci moom mu dellu wéeru ci yàlla suñu borom tout simplement parce que stressé wu ak a mer ak a naxarlu ay mbir yoo xam ni nekkul ci sa zone de contrôle wax dëgg yàlla amul sens loo xam ne mënuloo ko contrôler parce que nit koo gis dafa am zone de contrôle ak zone hors contrôle am na loo xam ne ci sa contrôle la nekk boo ci sàgganee dañ lay yedd mais am na loo xam ne ci contrôle yàlla suñu borom képp la nekk loolu vraiment nit ki bu ci stressé wu ak ci ku ñu yedd la war doon doomu aadama mën na yedd boppam bu fekkee ni dafa sàggan ci mbir moo xam ne waroon na ko mën a def léeg-léeg it doomu aadama boobu yayoo ñu yedd ko bu fekkee ni dafa gàttañlu ci ay mbir yoo xam ni mënoon na ko def mais nag bu fekkee ni dogal dafa ñëw ak mbiram ci loo xam ni wax dëgg yàlla mënuloo ci dara foofu wax dëgg yàlla rëccu am fa place waaye yeddaange it am fa place nit ki bu nekkee ci situation bu demee noonu li ko war lépp def na ko mais suñu borom am na lu mu dogal nit ki bu nekkee ci situation bi lenn rek moo ko war mooy ñetti bayit yi nga xam ne moom la imam Saxiir ubbee marché Seydina Mandione mu wayantu ko alhamdulillahi rabbil ardi ciy dogalam li yàlla def ci mbindeefam loolu moo war a am alhamdulillahi rabbil xalqi dogalam li yàlla def ci mbindeefam loolu moo léeg-léeg nga am juróom kër ju la féete fépp di la teral ci alalam nekk sa aljana nga bëgg ko mbëggeel boo xam ni amul fu mu yam bés nga yow gis ko mën a tekk nga laal ko yëngatuwul ndekete malakul moom ci yóbbu na xëj na tiis du mën a ñàkk mais toogal ci sa keppaar nga way ka tànk nga wax ni alhamdulillahi rabbil xalqi ci dogalam li yàlla def ci biir loolu moo war a am léeg-léeg nga am mbir moo am yaakaar lool di ko dox suñu borom dogalul mu sotti léeg-léeg nga am alal yoo xam ni dañ nga ay coono yu ne pour dajale ko suñu borom ñëw ak mbiram jeexaloo ci benn bés waaye lu mel noonu saa yu la dalee wayantul ñetti bayit yooyu te mooy alhamdulillahi rabbil xalqi ci dogalam li yàlla def ci mbindeefam loolu moo war a am dogal ba jiitu na ci jaam lu jëkk mu am ak tem ba kenn mënu koo soppat ba tee ka mu am nan ngëm te jël mbir yi jébbal yàlla kon du juum tey bañ di mer ak a tiit yàlla ki def li fi am léeg-léeg mu am mbir bu la yitteel ci sa àddina nga daj coono bu ne pour man koo am def ci loo man ak loo manul suñu borom ci boppam xañ la ko saa yu lu mel noonu amatee na nga fàttalee ko wax ji ibnu ata is-sakandari waxoon nee na suñu borom mata fataxa lil man'i baaban lil fahmi kaanal manu aynal ata nee na li ngay sàkku ci moom mu xañ la ko bis bu la wanoon li tax mu xañ la ko nga xam ne xañu la dalaa may dafa amoon États-Unis benn waay yoo xam ne Microsoft mooy entreprise bi defal le système d'exploitation yi tax nga mën a jëriñoo ordinateur bi fa la demoon di wut liggéey balekat la bëggoon a nekk mu ñëw wax ak boss bi nekk dama bëggoon ngeen jël ma comme ça ma leen ni baleel bërëb bi boss bi waxtaan ak moom xam ne ku sawar la mu pare pour defal ko contrat nekkoon de léegi jox ma sa email ma yónnee la calendrier bi kii bi nu mu tudd programme bi nga xam yan jour ngay liggéey ak yan jour ban heure ngay xëy ko wàcc waa ji nekk lan mu nekk sa email mu nekk aw ma email boss bi nekk amoon email Microsoft la dem di liggéey te amul email amoon email mais yow dundoo ci jamono bi yow ban jamono bi dund jàllal ci biti waa ji génn ndeysaan am lu ko metti xamul lu muy def fekk poche am yoroon na ci quelques dollars yu néew
am xelam ci lu mu dem mu dugg ci benn boutique jënd benn keesu tomate daal di dugg ci kër yi nekk ci wet gi jaay ko en détail $10 la yoroon bi muy dellu këram mu yóbbaale $30. ëllëg si mu jël ñetti kees jaayaat ko en détail bi muy yóbbu këram bi muy dellu këram yóbbaale ay dollars yu bari mu ne waa bii lii dafa mel ne yow lu liggéey la mu commencé di ci farlu mu jégi day am camionnette boo xam ni ci lay yeb tomate yi di ko distribuer waa ji mujj naa bokk ci importateur tomate yi gën a mag États-Unis yi gën a mag mu dem ci benn entreprise d'assurance pour assurer dundam ak dundu famille am wax ak gars yi ba pare ñëpp xam nañ ko boss bi après waa ji ne bi léegi jox ma sa email ma email naa mu nekk aw ma email waaye di nekk amoo email maanaam personnalité bi nga doon ak li nga am si alal sa business fi mu toll amoo email ay boo amoon email maanaam kon sa business dina gën a dox mu ne ko sama amoon email bi ma nekk lu dul balekat Microsoft parce que ñàkk email moo taxoon mu xañ nga liggéey boobu nga idée boobu ñëw donc suñu borom lépp lu mu la xañ bu la wanee lu tax mu xañ la ka nga xam ne xañu la dalaa may gëm gi doomu aadama di gëm dogal day def ci xolam day remplir xolam courage bu bari ba mu mën a jàkkaarloo ak défi yi ak difficulté yi doomu aadama bi nangu li yàlla dogal day accepter perte alalam day accepter perte ak njabootam ba pare di sourire ci moment boo xam ni làmmeñam day wax naan lan yusiibanaa illaa maa kataballaahu lanaa huwa mawlaanaa wa alaa llaahi falyatawakkalil mu'minuun waaw tey doomam ji mu gën a bëgg boo ñëwoon annoncé ka ne ko suñu borom jël na ko wala sa entreprise bu mag ba de nga xam ni alal ji nga am yëpp moo la koy jox yàlla dafa dogal démb ci guddi la tàkk ba jeex ki gëm dogalu yàlla suñu borom gëm bu wér buy recevoir message yu demee noonu da koy boole ak sourire làmmiñam bi wax naan dara du mu dal lu gën suñu borom namm ci te lépp lu mu namm ci ñun rek moo gën ci ñun yàlla dafa wax ci alquran ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wat thamarat wa bashiri sabirin alladina ida asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun yàlla dafa waat ci at màggaayam laam boobu la ñuy tuddee laamul asam maa ngi waat ci sama màggaay ne dinaa leen teg xeeti nattu yu ne dinaa leen nattu ci ragal dinaa leen nattu ci seen alal dinaa leen nattu ci seeni mbay waaye bépp xeetu nattu bu ma teg ci xeet wi rek yonente bi bégalal ñi nga xam ne dinañu muñ nattu boobu xam ne maa leen ko teg te ku dul man manuma ko teg yi te lu ma def ci jaam bi moo gëm ci moom mu nekk muñkat yi mooy ñan mu ne mooy ñi nga xam ne saa yu musiba wàccee ci ñoom dañu naan ñun suñu borom moo ñu moom ci moom la ñu jóge te ci moom la ñuy dellu ay bagage am lañu te nit sa bagage lu la neex ngay def ci moom mu ne ñooñu yërmande gu yaatoo yaatu ñeel na leen ëllëg yowmal xiyaam donc aaya boobu moo poussé woon imam Mouhamadou Sakhir mu doon jéggalu yàlla ci tiis wu rëy wi nga xam ni daloon naka mook mbokk yëpp bi fi Seydina Mandione jóge mu wax ni lu ngiy gërëmlu di baaluy gëm di jéggalu ngir demuk Mandione dafa tiisoon xol yi wóolu te gëm bisu keroog ba ñu ne Seydina Mandione fi jóg ku xam Mandione xam palaasam tiit na xol ba gënam mbokk yi dama bëgg ñu bett benn góor yàlla dañ koy bett dafa nekk ci xalwa dafa wéet di def li ñuy tuddee munaajaat mooy nga wéet ak sa borom di wax ak moom ci benn xalwa kenn nekk fa mook yàlla képp dama bëgg ñu bett ka ñu xool lu muy wax ak yàlla pour ñu jéem ci jàng naka la ñuy jëlee mbir yi jébbal ka ki ka moom te muy yàlla ki kay doxal ki may wax mooy boroom xam-xam bu tedd bi boroom jamono gu barkeel bi ki nga xam ni moom la doom ju baax ji sama maam Babacar Sy doon wax ci moom kàddu yu rafet ya naan
sabani ma sabani sabani ma sabani ma sabani وقلبي في العلاقة وقلبي في العلاقة قد كفاني والله أنا والله حقا سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما yaakaar naa xam ngeen li mu bëgg a wax mooy suñu soppe bi sama maam Maodo dafa ne ci xalwa dafa bëgg ñu bett ka ci néegam néeg bi mu ko tuddee wasilatul mutadarrin ila hadratillahi matin fa la nekk di déeyoo ak boromam ñu jéem a découvrir naka la ñuy jëli mbir yi di ko jébal yàlla sa borom dafa wax yàlla lay wax ak moom kese ne ko fala budda min shakwa ila allahi kurbati fama liya ghayrullahi jaadu kasrati وقرعي باب الغير يا رب لم يجد لذاك صرفنا نحو بابك بجلتي فأنت كريم والكريم من التجا إلى بابه يا من على كل نعمة وأنت حليم يا صبر لمن جفا فها أنا عبد جئت بادي الذلة فلما بدا لي أنه ليس مهرب سوى بابك الحامي مددت يديتي إليك بضعف وافتقار وفاقة لتغفر لي يا رب من كل زلة فيا رب إما كنت غيرك أرتجي فما بالنا يوم الجزاء وحيلتي ألا خاب آمالي بغيرك ربنا كمن غلقت إلا إليك طريقتي وما لي ربي عن قضائك معدل فهب لي أن أرضى بمر القضية من يلا موك يلا كسي بنيغم دي وخات موك manuma laa ñàkk jàmbat manuma ñàkk jàmbat li ma dal ci tiis ak njàqare mais du ma ko jàmbat keneen ku dul yow parce que nag keneen ku dul yàlla ku mën a plâtrer sama fracture amu fi te may dem ci beneen bunte di ko fëgg yow xam nga ni amaluma njariñ looloo waral ma jël la yow nga nekk sama seul destination sa buntu kese laay fëgg te nag ku baax nga te ku baax ba mel ni yow képp ku wéeru ci moom mu aar la te ku lewet nga yow mi nga xam ni lépp lu la doomu aadama def nga muñ ko muñ bu rafet man de maa ngi nii sa kanam ànd ak toroxlu gu mat sëkk di sukk ci sa kanam ba mu ma leeree ni amul fenn fu doomu aadama mën a jaar pour mucc ci la dëgmal sa bunte bi nga xam ni mooy sécuriser ku koy ut tàllal la sama loxo bu tuuti bi maa ngi nii nag ànd ak torox tàngi maa ngi nii ànd aku ñàkk di la wan sama doyati ngir nga jéggal ma bépp rëcc la ci boo xam ne jiitaloon naa la yow yàlla su fekkee ni damay yaakaar keneen ku dul yow lan mooy doon sama mbir bis bi nga xam ni yaay taxaw ne li ma neen mulkul yow kan moo fiy buur kenn du tontu nga waxaat ne lillahi alwahidil qahhar keroog bu fekkee ne bi ma nekkee ci àddina dama daan yaakaar keneen ku dul yow kon dinaa rus bu boobaa yaakaar bu ma amoon ci keneen ku dul yow tas na bépp buntu bu dul saba si tëj na te li nga xam ne dogal nga ko ci jaam bi kenn mënu la tere mu am kon maa ngi lay ñaan lépp loo dogal nga damp sama xol ba ma man koo nangu te lépp loo xam ne defal nga ma ko ma gërëm la ci loolu la wéetal boroomam di ko wax ak moom ñu génn ci néeg boobu ndànk bañ a def benn bruit balaa muy xam ne dañ ko doon déglu ñu jubal ci beneen néeg bi mu ngi tudde wasilatul nubuwwa ki ne ci néeg boobu di déeyoo boroomam mooy sëriñ bu pànk bi dafa pànk moo tax bi ko tubaab yi ne dañ koy sànk Moussa Ka ne leen kii bokkul ak sëriñ si ngeen daan sànk boo dem rijaal yi moo ci gën di pànk
mooy Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ni kenn ci kilifa yu tubaab yi mus na ko rencontré peut-être kilifa yi la bokk ñi jël décision sëñ Tuubaa nekk yow la kan mu nekk ana mu dab birul umur man maay doxal mbir yi mu nekk kadabta mu dab birul umuri xayrun laa yamut wa amma qaribun insha allah nekk li nga wax lu uuteeg dëgg parce que kii doxal mbir yi kuy dundal la te du dee te yow sa mbir sorewul ab diir bu gàtt lan ci teg mu génn àddina dafa nekk ci néegam di wéetoog borom dama bëgg ñuy xam ñoom yéen communication mooy jaar seen diggante ak sa borom yow mii seen taalibe nga xam fan ngay teg sa tànk dafa ne yàlla yaa rabbi in a'taytani fa shukr wa in mana'ta faridan wa sabr yow suñu borom man de li may sàkku ci yow boo ma ko joxee dama lay gërëm mais li may sàkku ci yow boo ma ko xañee non seulement dama koy muñ mais damay bëgg ci xañ gi nga ma ko xañ lu tax parce que fal man wala ataahu qat'an minka la min siwaaka wa raditu anka parce que xam naa ne joxe ak xañe kenn du ko def ci àddina ku dul yow te man lépp loo xam ne def nga ko rek te yaa ko def neex na ma fa kullu ma a'taytani fa xayr is laa yaji'u min karimin tay mu nekk lépp loo xam ne jox nga ma ko bépp situation boo xam ne teg nga ma fa jàpp naa ne lu baax la parce que ku baax lu baax rek mooy jóge ci moom te yaa fi gën la shakka anna kullama adxaltani fihi min al ashyaa'i aw axrajtani minhu fa daaka abadan xayrun lii min gayrihi daarayni faltakun lii mu nekk aw ma dut bi gën a ndaw ci ne lépp loo xam ne mus nga ma cee dugal wala nga génne ma ci mbir yi moo gën ci man addina ak alaxira hada alladi adunnu bal uxaqiqu fiika wa anta bil jamili alyaqu mu nekk lii de laa njort ci yow njortuma ko sax lii mooy li am ci yow waliya baana an akuna taarika maaka tadbiran fa hab li zalika qad bi'tu tadbiri bi tadbirika li wana qadal bayu bi tibikal kali nekk te damaa am idée dafa am décision bi ma bëgg a jël te mooy moom ma bàyyee doxalal samay mbir sama bopp di planifier sama bopp jëndee ko yow nga may doxalal samay mbir lépp loo xam ne dogal nga ko ci man rek mu neex ma loolu la wéet ak boromam di ko wax ñu génn ci néeg boobu ndànk tëjal ko buntam doucement balaa mu yëg ni ñu ko doon déglu daje ak benn góoru yàlla boo xam ni borom cër dégg naa ci maam saxiir mu seede lu bare bari ci ëpp cër mooy Cheikh Ibrahim Niass ci mu jug dundam dafa mage woon tawat sonal mu wax ak njabootam ni leen tawajjahtu min ahli ilayhi yasuquni wa daa sharaful jibrilu wal qalbu yamam mu ne damaa jël décision ak samay bagage pour am ku ma seeti cofeel gi ma am ci moom ak namm ko nekk ki may wommat ñu nekk ci kan nga bëggoon a dem mu ne ilaa xayri haadi xayri man wadi askara wa xayri shafiin xayri man jaa musliku ki nga xam ne kuy ñëw di jubal jaam yi moo la gën ki nga xam ne suuf ku ko gën musu ko dëkk ki nga xam ne mooy ramu jaam yi ëllëg yawmal qiyaam ku fi ñëw di defar moo la gën yaquluuna laa taxruj li suqmin wa mahramin fa uzruka min shamsi zahirati awdahu ñu naan man bul génn bul dem yow xanaa li la dal ci feebar da nga koy gisul yërmoo sa bopp xanaa yow da ngay sax màgget yow sa raison bi nga xam ne war na laa tax sa excuse ak sa lay bi tax waroo génn bërëb bii naan da ngay dem fu sori foofu moo gën a leer jant njolloor fa qultu shifa suqmi al wuquf bi baabi mu ne leen damaa tawat mais ki may seeti taxaw ci buntam moo ma tere wér ani tibbi yuux nii kaman salla yajrahu mu ne a axludu lir raaxaati wan naasu kulluhum yaruhu wa yaruhu lil habibi wa rasul naka laay utee lu ma noppal man naka laay toogee di ut noflaay ci jamono joo xam ne nit ñëpp ñu ngi xëy ak a gontu pour defal ki nga xam ne mooy soppeem yàlla suñu borom nangu li yàlla dogal ci ab jaam courage bu toll noonu lay def ci jaam loolu day wundu courage bi nangu dogal di def ci jaam bi waaye ñu ëpp ci doomu aadama yi dañuy passé seen dund nekk ay nit yu stressé wu ñu ëpp ci ñoom du ñu am tiis ak njàqare ci musiba yu yàlla wàcc ci seen kaw
déedéet li ëpp ci doomu aadama yi li leen def tiis ak njàqare dafa aju ci ay problème yoo xam ni dañ koy imaginer jàpp ni bés dina wàcc ci seen kaw jàpp ni avenir il faut dina leen ko indi ay waay sama magasin bi bu lakkee la ngay dundalee sama njaboot bi magasin bi lakkul sama soxna su baax si bu ko fi yàlla jëlee ci feebaram kan mooy dundal sama njaboot gi ay sama visa bi bu ma xañee fan laay jaar ba réussir ci sama addina doomu aadama problème yi mu am 99% dafa aju ci lu weesu lu ko metti ak lu ñëwagul lu muy xaar li weesu na mënoo remonter temps bi ba defaraat ci dara lii ñëw ëllëg xamoo nu muy mel waaye ragal googu doomu aadama ragal avenir moom la société d'assurance yi exploité di ci am ay milliards de dollars parce que dañoo xam ni li ëpp ci li doomu aadama di ragal du am xamal loolu comme secret li ëpp ci li doomu aadama di tiit ak a ragal du am ñoom nag ñu ngi ciy def ay milliards te dinañ continuer di ci am ay milliards fekk doomu aadama yi changé wu seen attitude mbokk yi dama bëgg ñu seetaan benn film bu gàtt ci dund ki nga xam ni mooy professeur bu mag ci jàngale dogal ak wéeru ci sa borom mooy ki nga xam ni moo waral suñu daje tey événement bi may teg film bi mu ngi xew bi ab wooteem defee ñetti at wooteem bi ñuy fàttalee bu tey dafa amoon ay nit yoo xam ni seen yitte yëpp moo doon fay leeru wooteem ñu demoon ci ñi yoroon pouvoir yi di tubaab yi ci jamono jooju ñu sàkku ci ñoom pour tubaab yi dimbali leen ci sang bi nañ ko déporté wala ñu ray ko tubaab yooyu yabal aw nit 40 personnes lañ ay guerriers war ci seeni fas yor seeni arme pour ñëw jël si ko ñu xool lan moo xew keroog ci koo xam ni yàlla kese la doy lool ku weddi laajal gaaña doon iñaan di jéem a fay la njiin taal Seydina Limaam ne leen yàllaa ko taal ka tàkkal ñu boole ko tubaab ba naan Limaamul Mahdi yu mi leen di folli moo ma sànk leen ko ndax ngànnaayam bari na Limaamu ne samay ngànnaay mooy ñaan Rahmaan bu yor ngànnaay te sax Rasuulu ne ngànnaayu ni ñaan ilaaha naa gaañaa ngay gën di jaxase nasaraan say gën di xase te naan leen bés bu nu tasee dootul tuddati rabbana fekk na baay ji nee na woon ay taalibeem ku fi ñëwoon naan damay rey itam bu kenn jóg bàyyi leen mag rabbana ñu naan ko yaa limaama laay du ñu muñ loolu limaam